asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp suñu site bi di 94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen cey màggal a ngoog li ci aju lépp voilà Brice le maire moo mujj faatu lañ wax moto bu mu yoroon def soog voilà des ci yoon wi rek bu nu amee ay information wala leen jot ci ay information muy Brice le maire moom ñu bari xam nañ ko ci làmb ji la nekkoon wax nañ ne nag def na benn soog voilà ba gaa yaa ngi koy commencé di ko tasaare ci internet bi voilà chaque jour saa su nekk rek loolu la ñuy wax xam nga deux roues moom moto yi moom longue voyage 1100 nga agsi 1100 nga des ci yoon wi voilà loolooy dëgg parce que moto du pour longue voyage nit ñi nag bëgg nañ ko dañ koy def voilà mën nañ koo def ci ay tëli yoo xam ne nii voilà tëli yu yaatu lay doon nga xam ne dañuy am seen tëli bopp yoo xam ñoom foofu la ñuy jaar mais fii monde bi toll ak fii Sénégal toll Sénégal eggul foofu ci développement léegi nag bu fekkee moto yi ak oto yi ñoo bëgg di bokk benn yoon dafay nekk loo xam ne nii lu dangereux lay doon moo tax daanaka ñaare nga ciy gis soog yi te ñaare ku ci def soog rek voilà doo mucc daal voilà 1100 ngay mucc 1100 doo mucc voilà te dafay am ñoo xam ni daanaka bu ñuy dugg ci loolu noonu duñu fàttaliku wala duñu xalaat ni ñoom ay responsable lañ ay responsable xam boo nekk responsable ay moto longue voyage sa xel xalaatu ko warul koy def maanaam sa xel warul di xalaat di def ay longue voyage ci moto pour dem Touba mais am na ñoo xam ne li leen ciy dugal mooy gis leen ma looloy dëgg dafa am ñoo xam ne nii dawale naa moto ba Dakar ba Touba wala dawale naa moto voilà loolu da leen ciy dugal moo tax yu mel nii bu leen dalee voilà gars yi duñ ni gulet parce que année bu nekk da ngay gis ni gars yi dañuy jël moto yi duy essence tegu ci yoon wi voilà ay kilomètres ngay daw voilà wax dëgg yàlla daanaka nga xam ne deux roues moom yaa ma gën a xam wala ndegam ñeenti panu mooy def soog bu metti ñëpp de wontu wala nag deux roues kon nañ ko moytandiku bu baax a baax a baax voilà gën cee indiwaat nag ay matukaay bu baax voilà parce que war nañ ci jël ay solution daal mais nag am na ñoo xam ne moom buñ nekkee ay responsabilité moom war nañoo xalaat bu baax xam ne lii du seen rôle voilà naam voilà dayo bi tolluwul fenn fii wala image bi wala lu mu mën a doon rek waaye man dama am ay responsabilité daa am ñu nekk sama ginnaaw am ñu ma yaakaar voilà am na yoo xam ne man du ma ci dugg voilà kon loolu nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax nañuy moytandiku bu baax a baax moto yi ñuy def ay longue voyage moto yi nga xam ne ni dañ ciy dem ay longue voyage nañ ko moytandiku bu baax voilà moto mën na yem ci biirub dëkk rek di circuler parce que longue voyage laneen la voilà laneen la kon Brice le maire daal la ngi noonu wax nañ ne daal dafa def soog bi mu defee soog nag voilà ñu ne dee na daal voilà kon mi ngi noonu lii nag ñu ngi ko jëlee ci réseaux sociaux yi ci site internet yi nga xam ni lu am rek incha allah rabbi dañ koy jàllale su ko defee rek ñu nit ñu topp ko bu nekkee loo xam ne lu am la rek ñu daat koy jàllale wala ñu indi ci sunuy xalaat ndax moo tax ngay gis ñuy def ay commentaire ak di wax ni sunu analyse chronique yi nga xam ne dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew kon lépp lu ñu gis rek lu am rek dañ ci indi suñuy analyse